asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. nuy joxe kàddu yu bàyyikoon ci jëwriñ Sëñ Mbërin Fall ji Sëñ Falil Fall mu ngi ñaan suñu moom yàggal lu dund féeral nu ko moo njaboot mi bokkal sëñ bi rakam yu baax yëpp suñu moom boole na muy kàddu yoo xam ne ma bàyyikoo ci jëwriñam ji di safaan moom sëñ Mourou Moussa di wax si sa Njaay Mbeng di kàddu yoo xam ne ma bàyyi jëwriñ Sëñ Fall ji sëñ Mourou Moussa di si Fall moom sëñ Mourou Mbend ndigal loo xam ne da koo dikkee nag ci jëwriñ Sëñ Tuubaa ja soppi mi baax ñëpp di sëñ Mourou Moussa ñaan suñu moom yàggal seen dund yi te wéral leen àggal si yéen yi baax ñi ñoom àggal seen yéen yi baax ñëpp mu wax nag moom jëwriñ seen xarit ji jëwriñ Sëñ Tuubaa seen moom ndax wax joxe ndigal nag yow Sëñ Fall gépp nag dafa bëggoon nag su naagee ci àjjuma ji seenu di doon fanee fan ba benn fan ci weer yu nekk marché bi woon ci gaar ba ndi ko ci marché bi gaar ba dafa bëgg la fa ne lépp nu dindi ko nag def ko fi barab ban bëgg la na wax waaye la fa ne woon lépp daan la jóg rek loolu digal waa ko Sëñ Fall te seeral la ko digal te lu mu digal lu suñ tuwaa digal Sëñ Fall ni danam ku yow bokk ci rek loolu am muy ndigal ñay bàyyiwu ci fenn nag bàyyiwu ci ñenn bàyyiwu ci lenn loolu ndigal moom ndigal lu yaatu loo xam ne comme fooy ne rek soo neexee bokk ci ndigal Sëñ Tuubaa lu lii ndax fàttali ko lay doon bu yaatu fàttali ko doon bu yàgg fàttali ko doon bu mat sëkk ndax nekku àdduna rek la loolu topp li fi àdduna ngi nekk ndigal loolu du fay fu mu toll nii baax di ko fàttali ko waaw ndigal da ci am ndigal yoo xam ne dafa gën a yomb a téye ci am xel lii ci la bokk nag mata booy ci gaar ba bis bu ngeen koy dindi loolu mu di mën naa yaatu lool ñu ko digal noonu dañu jox Sëñ Fall gi yàlla na ci ak jàmm si defee ko nu kayoon njort lu na ko suñ bëgg ci rafetaay ci mat sëkk rek ndigal mooy sunu dund aji dund ju ne nag lu mu gën a bari dund rek am xelam gën a dal yaakaar mu gën a dalaw te ndigal mooy suñu dund mooy ñame daal di naan gi kon nag lu ko gën a bari la rek suñu xel gën a dal te ndax ñaari ndigal ci kanam yoo xam ne mel na ni wala lenn gi kanam lu wér rek loo xam ne moom jëfeeguñ ko waaye ndigal lu mujj am ñu ëpp doole jëm Sëñ Fallu Mbàkke ju baax ji Sëñ yow Mbàkke mu Sëñ Fallu dafay yebal jëwriñam ji nga xam ne mooy Sëñ Mourou Moussa mu Sëñ Fallu mu ñëw fi waxoon gaaw bi ñu jëm waaye fi ne ñëpp xam ne ni su boo defoon aju moom Sëñ yow su déggee ñu ni bu Sëñ Mourou Mbàkke déggee ni léegi digal Sëñ Mbàkke li ma koy defloo ajjuma la woon li mu doon gaaw su déggoon Sëñ Mountakha Mbàkke jël Sëñ Tuubaa ji gaaw la woote kon foomu gaaw bi moom bu fekkoon ajjuma la yoroon lu mu maa doon rek dafay fomm moom bàyyi ba ndigal loolu yi Sëñ Tuubaa jàll ma fi loolu moom ñëpp ko noonu ndax moom amoon na ci xel koom joxe ni ñi mel ni man ci leen daan lekk ci leen daan naan te Sëñ Mountakha Mbàkke moom Sëñ Fallu ko waral bon daa dugg ci roy bi ñu tudd Lam Fall di woote am kàddu yoo xam maa ngi koy dégg mais su suñu dégg kàddu jërëm ji Cheikh Abdou Fra moom Sëñ Fallu Mbàkke jërëm baax jooyu dugg ci ray moom it di wax ci léegi waaye ban ne si Abdou Fra dugg na rek si Mourtada am daa ne cuuj boobu gisu ci yàlla rek nga xam moom baatam nu ngootul a génn safara nu ngootul tontu ba ni mën a safar kenn waxee wax waaye ba mu déggee kàddu Sëñ Fra rek moom nu ngootul wax moom loolu topp naa ko lu yàgg daal moom su ma maalee sax su sama xam ne mandal na ma ndax nangoom gu rëy googu rek ak jëfe gi ndigal rek waaye yéen yu bari yi mu def yoo xam rek mu si wax yëpp téléphone bi soo ko seet na guy nag si wàllu ngi soññi mooy soññ boppam te soññ njaboot Sëñ Fall gépp nag rawatina ñi xam ne seen dund Sëñ Fall mooy si mbiram te tàmbale ko ci rakam yu baax yi xëy lu am ñooma mooy ñoom nooy moom sama dafa leen ak wér ak jàmm dafa leen ko noonu muy xam ne ñoom ñëpp te bokk ñoom pas-pas si toll nee na ku ne soññee rek léegi boobu daal ku ne nga bokk ci moom mas na cee bokk am xel mas na cee bokk ak xol mas na cee bokk wërsëg mas na cee bokk jëf mas na bokk teew ak képp ndax ab siraan dina ko jàpp te ku mu neex sa xol képp rek bokk nga ci ndigal loolu te ñëpp la neex nag ndax safaan yaa ngi def te da ko wala méngoo la dëkk tubaab bi
kon bu ko Sëñ Tuubaa jëloo loolu yaakaar naa mbégte mi baax ñëpp doon ku bëggal loolu ku nekk mën nañ fekk ko rawatina nag ca bokk rawatina ku bëggal ña fay def nag léegi defete daal kàddu yaa ngoo ko nan ko boole kon su ndigal loolu jàllee ndigal la ñu joxoon ci suñu kanam rek muy ndigalul Madinatul Munawwara léegi si Mbàkke moo ci tege rek lu mu gën a bari nag gën ci noonu rek ndax fan jëm ndigal loolu fay jëriñ te fii la koy mën a sàkkoo foofu des fa sàkku ndigal fii des ko sàkkoo nag am foofu la nga bëgg kon mur yi yow si mën faal gi yéen ci raw yéen kaddu suñu wàllu ngoog koo jotal ko ne faw am loo yëg sa bopp nag ko ne jotal rek wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh